waay jox ko benn dose waay. xaali yox la xaali ñëwal fii la jaar gis naa ko. tey ay saam laa leen def dama leen di dagate dama leen di corote. xaali moom xeer bi moom nga war a corote xaali am sa xeer. ay waay rasta man bul rendi waay. waaye léegi ñoo la tooñ baal ñu àq yaay doomu nday Bob Marley ak Alpha Blondy yow dangaa baax. tëjal sa làmmiñ mu naan ma ay Bob Marley yéen duma leen gor sax dama leen di futti bàyyi leen ngeen dem ñibbi. ay waay rasta man suturaal ñu ñun ay kilifa lañ bul ñu futti ci mbedd bi waay. léegi cas communautaire yi dañoo bari te dañoo tere ku génn ci mbedd mi te yoroo masque waxatuma la ak yaramu neen. noppil mu naan yéenay choisir futteeku dem ñibbi wala ma rey leen ñu suuli leen armeer ya. armeer waa xaral ma sumeeku. am booy. rastaman dama asma dee sama futee ak ngelaw lii damay dee asha. ok comme que yow da ngaa asma mënoo futteeku bàyyil ma rey la benn yoon comme ça mu jeex. déedéet bàyyil ma futteeku jëlal. waa xaali li la ci mbaq pip. way sama ndey xaali mbaq pip rouge naage la sol. léegi tourné leen ngeen dem seen yoon te bu leen gestu naraan bi jub nag ku gestu rek mooy gor naa la dama lay corote. way la gis suluxu yow danga ma dul xaar waxul ndànk waay. xaali nañu waaxu gaaw waaxul balaa waa koñ bi dañu gis xale koñ bi suñu gisee dañuy foto dugal ñu ci whatsapp bi ak facebook bi bu boobaa moom ñooy gën a siiw corona. waa nijaay lii mbaa jàmm la muskalaf bu toll ni yow nga def yaram leen ci mbedd bi nii. mais Ndumbe Sénégal kilifa yi am nañu deful seen liggéey nañu téye seen doom yi ci biir kër yi feebar bi dafa bari. géej laa jóge nii léegi damaa dàkk xale yi ba sonn. waa dàkk ay xale nu mu jotee ak sa yére sa souverainement bi nga soloon. waaye dafa am xale bu doon waaj a lab foofu mu sauvé ko. xam nga man j'ai été maître nageur pendant 5 ans avant ñuy def mariage ma ak yow. naka laa summee sama yére teg ko daw ne puccax si biir ndox bi puccax laa def. sauvé xale bi ci 10 secondes 2 tiercé ñëw fekk ñu ne doñeet sama yére. kon dañoo sàcc sa yére yi nii. où sont les waajur des enfants Ndumbe ana baayu xale yi xoolal nañu ma def sàcc sama yére lañ def. ay waay suluxu may leen ko ndox mu naan